mu ne dana ci wax lu gàtt gàtt rek mu ne lu gàtt gàtt te doy sëkk mu ne jàng nañ tabbat yadaa Abi Lahab ku jàng alxuraan ku ne jàng nga saaru tabbat yadaa Abi Lahab mu ne Abu Lahab moom mu ne Abu Lahab du turam de mu ne du turam de mu ne turwaa ngi mu ne biñ ne ko bis bii Seydina Muhammad gane na àdduna Aminatu am na doom mu ne doom bu góor mu daal di kontaan lool mu ne mu daal di goreel benn jebeeram bu jigéen mu ne bi ñu demee nag ba yàlla yónni ko mu woote ne yàlla moo ko yónni moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne Abi Lahab moom wax ju ñaaw ci woote boobu nga xamante ni Seydina Muhammad moo si na ko wax ju ñaaw a ñaaw loolu moo waral ñu soppi tur wa def ko Abi Lahab waaye loolu duutoon turam moo waral tàkk-tàkkal li mooy bàyyi tàkk-tàkkal li mu ne moom ak moom soxnaam dañ jaar safara ñun fa rek di jaaru ba léegi mu ne fa lañ nekk rek sax fa Abi Lahab soxnaam wa mar'atu hammalatul hatab jàng nañ ko ñu ñëpp ci suuratu tabbat yadaa Abi Lahab boobu mu ne da daan toog sang bi da daan toog Seydina Muhammad soxna si xamu ay doj ñoo di ko sotti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndég rek bañ ko mu ne waaye moo tax ba léegi ñu ngay tàkk mu ne waaye lañ nekk safara kontaan gi mu kontaanoon ci gën a àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko may altine ju nekk danañ woyofal mbugalam mu mocc ci baaraam yi ndox moo xam ne ci ndoxu aljana la li ko may loolu mooy kontaan gi mu amoon ci juddu teg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko may loolu mu ne waaye boobu woote wax dëgg yàlla bu mu woote daf ko weddi woon wax ko wax ju ñaaw alhamdulilah mu ne moo tax ñun ñi ko gëm topp ko texe rek incha allah alhamdulilah muy loolu rek doy na mu ne ñu ngi jàng ñun ñëpp inna ansalnaahu fi laylatul xadr xayrun min alfi sahrin lañu wax mu ne laylatul xadr moomu nañ ne moo gën junney weer boo ko doon xisaab moo lay jox juróom-ñett fukki at ak ñett ak i weer laylatul xadar loolu lay tolloo lim gën mu ne laylatul xadar moom li muy màgg yàlla daf ko nëbbu mu ngi ci biir koor am na sax ay xel yoo xam ne dana ko génnee wóorul dëgg la mu ne li wér daal mooy mu ngi ci weeru koor mooy li muy màgg guddi gi gën a màgg gii moom nag buur leer na naññi ndax ci li ñuy wàccee ki gën malaaka yi te bu gëlee la tax mu gën mooy dañ ne tanazzalu malaayika war ruuhu macha allah mu ne waaye loolu doy na sëkk mu ne nga leelu Seydina Muhammad la mañ lottu na ci tudd ko ba jeexal lottu na ci jeexal ko incha allah jazakallahu xayran kon Aj Malick loolu mooy li nga xamante ni daadale nañ ko ci sëriñ bi mu doon rek loo xamante ni day dëggal ñi nga xamante ni ñooy célébrer bis bi di bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foor boo xamante ni foor na ko parfois di nga ci dégg ku ne bidaa la wala waaye li ma wax fan yi ci benn rajo ne ku koy wax ku nekk rek yaakaar naa ne Abu Lahab moo la sori waaye bu la Abu Lahab jege woon boo amul sax gën a tëgg mbéj ndax moom yaakaar naa promotion la ciy am waaye itam féex la ciy am kon bis bi ku ne xamante ni ku ne xam na ne li mu wax nii rek ndax benn mbégte la ci amoon moom Abi Lahab ba waral ñu ci seddal aw mbugalam kon yaakaar naa ñun ñi nga xam ne sax nañ ci di ci bég yaakaar naa fu ñu toll di ko roy nekk ci sunnaam li ci war a doon suñu taxawaay mooy rek ñu màggal bis bi waaye itam sellal màggal yi incha allah di ko ñaanal moom sëriñ bi yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi nekk ak ñun en même temps képp koo xamante ni rot si na ci bis bi rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom nangul la waaye itam ngëneel yi ci bis yëpp suñu borom boole ñu ko incha allah taala xam naa comme bis bi dafa xat sàkku woon ñu arrêté may ñu am ak moom waxtaan bi moo ko waral waaye bis bi laaju ko waaye nag ñu jégalu bu baax a baax ñëpp incha allah tàllal rek sëriñ bi ñaanal ñu incha allah yeewi ñu incha allah Arafat Info fas yéene continuer liggéeyam ak équipe bi nga xam ne la ñu àndal fii monsieur